suñu ko bàyyee mu jàll lépp lu ñu tegati ñun beeboo ñu nangu ko meeting bi tey waruñu xaar ku ñu jox autorisation waratuñ koo xaar Seydina Ousmane Sonko na ñëw sëf ñu génn Mbacké. waaw loolu mooy loi boo xamante ne normalul Sénégal dañu nekk Sénégal goo xamante lii daf fi war a jeex dafa war a doy Macky Sall mu nekk ci ay droit am nekk di def li ko neex fu mu nekk mu dugg fa ñun nanguwuñ ñu sawi nanguwuñ ñu def dara dafa jeex mbuumu jaam gi moo war a dagg gatsa gi Seydina Ousmane di woote moo war a ñëw dafa war a jeex ñu tey loolu boo xam ne da ngay am fit tey ñi nga xam ne ñoo jiite dañu war a jël seeni responsabilité tey mu nekk gatsa mu jeex mënul nekk Thiès gi di dox di yaataa yumbe ci mbedd Thiès def lu ko neex ñun Ousmane Sonko fu mu génn ñu annulé ñu pour lan Ousmane Sonko dafa am ndey dafa am baay ci dëkk bi la dëkk fii la juddoo nanu bàyyi lii mu jeex lii dañu war a taxaw ñun seen Sénégal dañu war a taxaw ñu xeex ko jot suñu moomeel ñun waratuñ kenn duñu not ci ak buumu jaam dafa war a jeex lii nag damay wax ne suñu ko bàyyee mu jàll lépp lu ñu tegati ñun beeboo ñu nangu ko meeting bi tey waruñu xaar ku ñu jox autorisation waratuñ koo xaar Seydina Ousmane Sonko na ñëw sëf ñu génn Mbacké wër tournage bi ba mu jeex ñun baax ñu def ñu On va le garder à tout prix et on l'attend demain dans le département comme ce que Cheikh Thioro a dit. Donc Pastef Mbacké est prêt par exemple à le préfet de son acte là, donc on le met devant ses responsabilités. Nous ne sommes pas des enfants soumis et donc il n'a qu'à par exemple assurer ses responsabilités et il va voir ce qu'il va venir finir avec. Parce que c'est l'habitude qu'on vient par exemple de voir une annulation dans le département. Notre meeting par exemple ici dans ce même lieu, le signataire c'est Mbaye Seck. On avait une seule signature. 2018, président Ousmane Sonko avait fait un meeting avec un seul signataire. Aujourd'hui, on vient pour nous dire que par exemple, par manque de signataires. Et encore, il a menti dans le circulaire. Il a dit que par exemple, il n'y a pas de contact des signataires. Alors que si vous voyez au début, par exemple, il y a les numéros des deux signataires. Ça, c'est quoi? Bon, en fait, vous me permettrez d'abord de dire qu'on est très surpris de cette décision du préfet, donc, qui, à notre avis, est une décision légale, qui est juste motivée par des dessous politiques et politiciennes. Parce que comme vous l'avez dit, en 2019, lors des élections locales, c'est moi-même qui avais déposé la déclaration préalable auprès de l'autorité administrative.